ñëw leen ñu dem Tayba ngir lan baay wi lan ni defar xol yi ba ñam ne waaw ñëw leen ñu dem Tayba ngir lan baay wi lan ni defar xol yi ba ñam ne waaw sooy dem yéenal booy ñëw rek gis baay wi lan moo ko def Tayba lool ngir la waay Tayba li tabibun qaribun junjula baay wi lan moo ko def Tayba kon ngir la waay sooy dem yéenal booy ñëw rek gis baay wi lan ni defar xol yi ba ñëpp ne waaw Tayba li tabibun qaribun junjula baay wi lan moo ko def Tayba kon ngir la waay Tayba ca tunduwa moo fa raw baay lii koy rawale moo ñu musal ci biir Tayba dëkkam ba daa naat ne ñaf ma du jeex sooy jub Tayba sa xol di neex te du feex baay Abdou Barhama lum laal lool barke na ñëw leen ñu dem ca dëkkab ngëneel ba fa Tayba baay Abdou Barhama lum laal lool barke na ñëw leen ñu dem ca dëkkab ngëneel ba fa Tayba baay jaay na askanam moom jëndee ko Barhama wilaani baay sa fay gërëy na fa Tayba baay Tayba ca tunduwa moo fa raw baay lii koy rawale moo ñu musal ci bétoor Tayba dëkkam ba daa naat ne ñaf ma du jeex sooy jub Tayba sa xol di neex di feexa baay Abdou Barhama lum laal lool barke na ñëw leen ñu dem ca dëkkab ngëneel ba fa Tayba baay fekk ñoo ngi koy man noppi duñu war baay way la ba dee laa di def yow bay wi lan baay kem lii ma xam laay way rek ndax keet maanul laay xam ci xarnu bay wi lan Tayba ndoxom ma daa neex dëkkam ba daa feex turam wa junjula ci faydu bay wi lan baay ñëw leen ñu dem Tayba ngir lan baay wi lan ni defar